Baay day wax ne alhamdu mutlaqan baatu sant yàlla kenn du ko tënk alhamdu mooy cant mutlaqan bu ñu joyal fan lañ ko joyal mooy li zaatil baari ci jëmm ji nga xam ne mooy jëm borom subhaanahu wa taala bañ ko jox booylee bara fan la wàcc suma salaamuna alal muqtaar yi ñu ko wàlla julli ak sëlmal nee la ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad kooku mooy basrul wujudi kooku mooy jiwu kawnu bi lañu fa ji ba mu sax bàyyi na ne mooy Seydina Muhammad loolu nag wax la boo xam ne wax bu jékku dayoo ci dégg-dégg la basrul wujudi kooku mooy sirru suuni sirru suun nag mooy mbóotu nekkte fii yëpp ki ko lem mooy Seydina Muhammad zuun nag foog ñu xam luy zaatu ak luy zuun zaati Muhammadul Misri waxoon na ne wa raqibu shu'ur zaati qabla al mas'ati na ngeen def muraqaba ci zuun zaati pas di zaatu waaye zuun zaat la wax zaatu nag bi nga ko waxee ci aarifin bi lay mooy zaatu qabla tajali pay ba nga xam ne dafa tubaranke lool ci alam bi tey ñu koy xëntu tubaranke lool par rapport ak li andi léel bi ci àdduna bi zaatu mooy pay bi nga xam ne laa sifatan melakaan génn gut wala isman tur yi génn guñ wala xilaafata ay kuutal génn gut wala ayna wala kayfiya ana ak naka sa am gut mu nekk maqaama boo xam ne maqaama shaqi nag wala maq wa dakki aussi arxan war ko bu yàgg yaa dugg isaal ca aaya ma naan law anzalna asal quran ala jabalin la raaytoo xaashihan mutashaddihan waaye min qassatillahi loolu maqaama shaqi wal maqi wa dakki wa fana il fanna falaysa fi haasa ila al muayati al xaqi lil xaqi bil xaqi fil xaqi fii nag falam yaqa illa allah la shay'a xayruhu fa ma za mawsulun wa ma sa mbainu moo tax benn maj sa waxoon ne laqad kuntu da zakir laka sakir wala falama adda u leylu asbahtu shahidan bi annaka mashkurun wa zikrun wa zakir loolu mooy lan nee na man jaam yàlla bu baax la waaye kenn laa baax bi ma yëgee jëm yàlla subhanahu wa taala dama nekkoon naa fi nekkoon jaam yàlla boo xam ne xam fu yàlla nekk laqad kuntu dahran nekkoon na ab jamono ba yàgg qabla an yushfal xitaa njëkk ñu di ñu soo mu rey o xaalu benn zakir laka sakir maa yaakaar maa ngi sant yàlla maa ngi tudd yàlla waaye déedéet waaye fala maa adda u leylu mas ko yàlla mooy kii tudd te mooy tudd te mooy li ñuy tudd zikr wa zakir wal maskur foofu nag moo tax mu ñëwee laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayni wala kayfi sifa boobu nag mooy haqiqatul moom mooy sifatu saati bàyyi na ko bi sifatu saati xaqan rubata laysa li saati foofu yunte al mosasam qabla al baraya wala boog nga ne man muxtaarul baraya qabla tikoy ne kiyaan yi kooku nag barasat minha awalan xadratul muxtaar aynan li haiha fahiya moom ñun tax loolu wax la boo xam ne ñi fa yàlla may subhanahu wa taala mooy Cheikh Ibrahima moo ko tey nag loolu mooy zaatu nag léegi nag waraqaba suuna zaat mooy léegi nag nga def muraqaba nag ci suuna zaat léegi nag zaatu mooy bii boo xam ne boo fa dee mu këf la yàlla subhanahu wa taala jëmam ji boo ko bëggee laal dafay ñàkkal soo jeexee jëmee la ba jeex na ren waxee amatoo dara yow léegi sifa daf tey li génn sifa boobu damay xaqatu Muhammad kon léegi la sifa lañu wax léegi sifa am na wala isma amul tey da isma mooy xaqatu Ahmad yi génn wala xilaafatan pay bàyyi si génn la fii nag wala ay wala kayfiya mu nekk ñetti maqam yoo xam ne génn yi bi zaatu kon mis ne kon war raqibu shu'una zaati
waaye qablal masiati na nga def muraqaba ci shuuri zaat zone zaat mooy aalamul arwaax aalamul ashba aalamul axirati lii mooy shuuri zaat